الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu julliti yàlla yi fi daje yëpp di yëkkati sama kàddu man la Pape Diop doomi Modou Diop moo Baye Ibba Diop kàddu yi ma yëkkati nag sëñ Massamba mi moo ci dugal waaye dañoo bëggoon topp ci ginnaaw kilifa yi rek ndax dafa am ay kilifa yu mu jotoon tënkal ci wàllu waxtaan ci bisu xasida bi suñ borom dogal ujaaj yi jóge woon Màkka am ci ñoo xam seeni waajur dafa ñëw ñu am ngànt démb ci biñ jullee jumaa ba noppi mu dikk doon sàkku ci man ku ko teewal ci bis bi ngir man ci waxtaan ci xasida yi ci laa jokkoo ak sama mbokku taalibe bi mi Mouhamed Sow mu nangul ma loolu lool dikk ci bis bi fas ci yéene barkeeloo waaye jiitu ak barkeeloom waxtu timis mi ngi nuyoo dama bëgg dénkaane tuuti ay kàddu ci mbokki taalibe yi nga xam si ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di wax jërëjëfe Serigne Touba di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wal Mouridaat le deuxième personnage du mouridisme Sëñ Abdou Joxaane yow mi doon bàkk Cheikh Ibrahima Fall léegi bàkk nga mburum yàlla moo xam si ni il est un incompris dans ce pays 60 ans d'indépendance fi ñu toog jóguñu fi Baye Njogo Diop Baye Fall moo ko wax ki ñu yàlla booleel mu war ñoo yóbbu moom la ñu xeeb gi lu mu doon xamuñu ko julliwul woor ñëw atte ko foo xam si nekk ko fa dañ cee yeewul nit ñi rawatina ci ñun côté bii ñu féete ku julliwul woorul ñu ni la ab yoxoon nga daanaka Baye Njogo Diop moom nga xam si ni maanaam ku koy topp ci Cheikh Ibra di nga gindeeku ci moom moo ni murit yi ngeen seen ñuy dem am na ci murit yoo xam si ni bu ñu leen waxoon lañ jànkonteel seen digganteeg seen borom ëpp na déggug doomu aadama Sëñ Tuubaa dafa xëy ci njaareem
ni Ahmadou Fa Sadio ndékkil te ñëw ma yónni la ci Cheikh Ibra mu dikk mu ne ko Ahmadou Fa Sadio xaw ma gën kër waaye sama kër gii lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci wàll ba ci ñun suñu bisu tey bii wàllum Cheikh Ibra ngi taxaw di xaar mu doon koo xam si kuy dund sëriñ bi Bamba jo amul Cheikh Ibra Bamba jo du Bamba man de maa ngi sant Sëñ Tuubaa sama baay Mour Diop moo ma dugal ci yoonu murid 1992 ci sëñ Modou Touré doomi sëñ Abdou Karim Touré jox ma ñaar fukk ni ma ñëwal nga jébbul ma taxaw kokk lool ne ko lan mooy jébbul xam naa ko de waaye da ngay bëgg xam mu ne ma mooy da ngay dugg ci yoonu murid li may doon sa baay boo jébbulu bokkoo ci yoon ci laa jébbuloo ci doomi sëñ Modou Touré ju ñuy wax sëñ Abdou Karim Touré loolee dox ba tey jii paal am bisub xasida boo xam si ni mi ngi jaar ci ku ñu wax sëñ Masamba Seen bis bi mu wootee fii ci kër gi ba waxtaan ak ñoom ba comme ni ko sama baay doon tënkee léegi ba ñu am digal ci taxawal fi fulfu maçon ci laa dugg ci groupe bu Xidmatul Xadim Touba Paal doon wax ak ñoom ma ne ko Masamba yow de bu fekkoon Paal am nawet dafa am ruuj nga dagg nga ëllëer yi soññee ni jug leen ngeen taxaw ngeen liggéeyal sëñ Touba mbooleem koo xam si ni yaa ngi dund sëriñ Touba complexe dafa war dañ ci yow bu weex tàll yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne ak ceddo sax soo ci nekkee da nga caa war a dëgg buur siin ko mëndoo feen doonul woon ab jullit ceddoom nga da ca dëggu ba jël fit taxaw ci kanam sëñ Touba di ko seede ci digganteem ak Touba bi sëñ Touba laaj ko loo jujuwul mu ne ko dama xam da ngaa doon as gor te doo tooñ sëñ bi da ko xool ba yàgg mu ne ko bu ëllëgee dinaa la yóbbu ci daraje Abubakar Sadiq nga xam ne wax des na ci takkal nit garaat wax des na ci dégrader nit kon sëñ Masamba Seen moom nga xam si moom la suñ borom dogal mu doon dongab sëñ am sa moom sëriñ Soy mi nga xam si moom mooy jëwrinu xasida yi ci ndigalu sëñ Muntaxa mu dikk fii doon suñu mbokkum taalibe mu am pëstéef di waxtaan ak mbokku taalibe yi ba suñu borom dogal bis bii juddu fi dana jaadu moom it ñu delloo ko ay kàddu yi njukkal ndax bu doon ku ñuy sant ak di ko gërëm liñ ko dencal du xaj fii waaye waxtu wi moo gàtt lool te sëñ Mouhamed Saw mi bëgg nañ ko jox mu barkeeloo ci bis bi man nag maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ne yéen a organiser bis bi ngeen may ko temps bu yaatu mu waxtaan ci xasida yi waxtaan ci sëriñ bi ndax ndegam ñiy foo ñooy dem ba heure bu leen soog assutement ñu jëm ci yàlla bis bii annuellement lañ koy def na kenn bañ a yàkkamti ñu dund fi yàlla dund gu wér ber fi sëñ Tuubaa ber gu weex tàll maa ngi koy jox kàddu gi di jéggalu ci guddal gi ay kàddu la yoo si ni laytaay la woon yu ma mënta woon ñàkk bañ a wax ngir sama mbokkum taalibe bi sëñ Masamba moo ma ko proposé moo tax ñu yëkkati kàddu yi waaye bu du wënteeg loolu dañuy toog rek bokk ci ñi nga xam ne dañuy dundal bis bi ak di ko organiser kon sëñ Mouhamed Sow bisimilah ñu ngi lay jox kàddu gi